أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا نبي صلى الله عليه وسلم am na juróom ñaari yoo xamante ni waaw bu yombal xiyaama bu demee ba ker manqué ba nit ñi amuñu fu ñu mën a kerloo yàlla dana leen wutal keroog boppam dana leen sàkkal keroog boppam ñu ne ko kan ak kan la mu ne imaamul aadilun njiit lu maandu foofu nag baatu imaamul boobu buñ ko jël rek wékk ko ci imaam bi jiite julli gi déedéet ki yàlla teg ci gox mu jiite leen mbaa yàlla teg ko ci dëkk mu jiite leen mbaa yàlla teg ko ci réew mu jiite leen mbaa yàlla teg ko ci région mu jiite leen te maandu te jiite gëm leen te jiite yàlla dana ko sàkkal ker bu yomal ko yaagee bu ker ñàkkee kon nga dégg ci ni jiite responsabilité bu rëy rëy la waaye bi gën a jafe mooy jiite ba pare maandu te la ko jiite ñu ni ko ak kat Seydina Muhammad mu ni wa shaabun nasha'a fi ibadatillahi ndaw loo xamante ni dafa jël boppam formé ko ci sawar ci jaamu yàlla kon foofu dama ni dégg bi ni dekkee ndaw nekk ndaw ba pare tënku ci jaamu yàlla yomb ndax bari na ndaw ñoo xamante ni leen di tàddeel mooy nañu xaar ba gën a nekk mag soog a sawar ci jaamu yàlla est-ce que nekk mag bi dina la fi fekk kon boo nekkee ndaw ci nga war a tënk sa bopp ci jaamu yàlla wax dañu ne Zubayr ibn al-Awwam radiyallahu taala anhu bi muy génn àdduna fukki at la am ak juróom-benn te bokkoon na ci al-ashratul mubashsharuna bil janna fukk ñi nga xam ne yonent bi moo leen tànnoon dédicacé leen leen àjjana mooy seen dëkkuwaay ëllëg te ndaw la woon kon nekk ndaw dafa war a tax ndaw di takku ci jaamu yàlla wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid yonent bi nee na ka leen ñettee ñoom juróom-ñaar ñooñu ma wax ne yonent bi nee na bu yomal xiyaamee yàlla dañ leen sàkkal ker ci bu ker ñàkkee ka leen ñetteel mooy góor goo xamante ne xolam bi yëpp da koy jël def ko ci sopp jàkka kon nga dégg ci di jàkka kon bàyyi ko xel du am solo ak ñaar ñoo xamante ni dañuy bëggante te yàlla tax suñuy daje yàlla leen di boole bu ñu tàqali ko yàlla leen tàqali suñu àndee tamit ku dëgg daf ci ñoom morom ja wax ko yonente bi nee na ñoo ñor yàlla dañ leen sàkkal ker bis yomal xiyaam bu ker ñàkkee nee na keneen ki ci des mooy góor goo xamante ni si ne nekk na waxambaane wu góor mu toll ci yëg bànneex ba pare jigéen bi mooy yàlla proposé ko boppam mu téye boppam ni ko déedéet man yàlla laa ragal ci li may def boo ko nee na yàlla dana ko sàkkal ker bu yomal xiyaam keneen ka mooy koo xam ne dafay saraxe te yàlla tax sarax boo xam ne bu ko joxee ndeyjooram bi sax bu ko joxee càmmoñ bi du ko yëg kase des mooy góor goo xamante ni wéet na di tudd yàlla fàttaliku yàlla doo ko tax muy jooy ngir ragal yàlla yonent bi nee na kooku yàlla dana ko sàkkal kër bu yomal xiyaam kon juróom-ñaar ñoom waaye gën ci ëppal importance boo ko ñetteel ki kamay ki sopp jàkkate yàlla tax kon nag dañoo war a màggal jàkka ndax lan yàlla ko màggalal boppam ci alquran te gis nga Sénégal bi mbokk yi dañ ko wax te yàlla tax bari na jàkka yoo xamante ne yàlla wax na ci alquran ni bu leen te julli yàlla ko waxal boppam ci alquran la masjidun ussisa ala taqwa min allahi wa ridwanin xayrun amman assasa bunyaanahu ala shafa jurufin haarin fanhaara bihi fi naari jahannam waaw alladina ittaxadu masjidan diraaran wa kufran wa tafriqan bayna almuminina wa isqaaran liman xaaraba allah wa rasulahu min qabl wala yaxlifunna in aradna illa alxusna wallahu yashhadu innahum lakaadibun yàlla neen ñi nga xam ne dañoo sàkk seen jàkkay bopp te sàkkuñu ko dul dañuy teqale ay nit
sàkkuñu ko lu xëy na amaana am na jàkka joo xamante ni si ne demoon nañ fi bëggoon a nekk imam ñu xañ leen nekk imam ba falu ñu leen ci imam ya tax ñu nar samp seen jàkka ca wet ñu koy tudde masjidul dirar yàlla nee na yooyu jàkka bu leen fa këpp seen jëmm yonent bi la wax ne bu fa këpp sa jëm laa taqum fiihi abadan bu fa këpp sa jëm mukk kon lu mu tere yonent bi kon sàkkaamaa ñun te léegi-léegi fii ci réew mi léegi jàkka ju ñu samp ngir opposé moromu jàkk koñ boo xam ne benn jàkka doy na fa am ñu bëgg xëccoo nekk imam wala ñu bëgg a nekk noddukat wala ñu bëgg a nekk responsable ci jàkka ji fa lu ñu leen poste booba ñu mer samp seen jàkka ci wet jàkka jooju yàlla nee na bu leen fa julli mukk te bari na ci réew kon dañoo war a màggal jàkka ndax sens bi tax ñu samp jàkka mooy dabu ngëneelu mbooloo beneen bi ci des bu dabu ngëneelu mbooloo jàllee ñu war a xam ni jàkka ji kat su waa dëkk bépp boo xëyee daje fi jullee fi tisbaar suba am ko manqué tisbaar jot kooku manqué takkusaan jot kooku manqué imam bi war na ni ah diw de daa la ñëw tey lu tax ñëw su feebaree ñu dimbali ko seeti ko jàppale ko su dee ay problème la nekk ñu xett di ko ci loolu mooy sens jàkk ak boole jullit ñëpp irtibaatu quluubil mu'miniin wala irtibaatu quluubil muslimiin takkante xolu jullit ñi loolu sensu jàkk ci la bokk beneen bi ci des ñu war koo ñoŋeel ci lan di ko nettoyé di ko setal bu baax moom jàkka ji ndax lan ci jamono Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amoon na benn soxna boo xam ne dafa daan bare jàkka ji bi muy baree jàkka ji ba yàgg mu génn àdduna te waxuñu ko yonente bi daa toog ab diir gisu mu laajte anek ndaw si daan ci nettoyé jàkka ji ñu ni ko ah kooku de dafa génn àdduna ba denc leen yonente bi lan moo tee ngeen man maa wax ne ma kooku génn na àdduna ba dem taxawul ko sama bopp laajte fan lañ ko denc ñu wax ko ko mu ànd ak ñoom ba àgg ca place ba am na ñu wax ne sax jullee waat na ko ca place bi kon nga gis sens bi nekk ci tansiiful masajid seetal jàkka ji waaye d'abord que bala ñoo seetal jàkka ji ci boppam li ñu war a jiital mooy seetal xol bii ñëw ci jàkka koo fekk ci jàkka ji nga jàppee ko sa bopp xam ne bi ngay ñëw ci jàkka ji audience bi nga fi indi bi la fi indi mooy ki bind ñëpp muy seen borom moom nga war a dajee ci jàkka moom nga joxanteel rendez-vous audience ndax daaxilul masjid saa'irul mawla kii dugg ci jàkka ji mi ngi toog audience ak borom bu ko yëgee ak bu ko yëgu te yaakaar naa tey tund wi ku fi président de la république ni woon soxla naa la bala ngaa dem say mbokk danañ la dara defal nii sañceel soo yére bi bu àggee waxale moom nii bu àggee toog moom astumaan nga ku yàlla jox audience noo war a def ci kanam suñu borom subhanahu wa taala kon loolu tamit ñu war a bàyyi xel di ko préparé booy dem jàkka ja ndax yàlla moo wax ci alquran ne xudu zinatakum inda kulli masjid su ngeen dee dem di julli ji da ngeen defaru na jar sax xormaa jàkka ji tax sooy julli ji nga changé yére bi nga soloon mu nekk si tenue de travail nga changé ko sol yére bu rafet ngeen xam ne yaa ngi am audience ak suñu borom subhanahu wa taala fexe ba taar bi nga amee woon ci boo dee nekk ci xumbaayu àdduna wala xumbaayu àdduna nga yokk ko waaye tamit boo ñëwee ba ci jàkka ji wala accès rek ni yurub dugg loolu du sens jullit dañuy wax ni jullit buy dugg jàkka na jiital tànku day jooram buy dugg ci këram ak buy génn yëpp day jooree jiitu suy dugg ci toilette na jiital càmmoñam ndax foofu seytaane place seytaane man ngi daan ko tënkee ni jàkka nday joor toilette càmmoñ kër dugg ak génn yëpp lay joor jàkk booy dugg sa tànk nday joor nga war a jiital sooy génn nga jiital sa tànku càmmoñ toilette booy dugg sa tànku càmmoñ nga war a jiital booy génn sa tànku nday joor bu dee kër nag wal manzilu yubnaa bihimaa la Muxtasaru Xaliil wax booy dugg ci kër nday joor ngay jiital booy dugg booy génn nday joor ngay jiital waaye loolu léegi amatul maxal asal léegi ñu dugg ci jàkk bunt yi bari te loolu nekkul cër bi yàlla jox julit loolu du yaram nga dugg ci kër fekk fa koo xamante ni su yewwoo ci kër gi rek dans 10 minutes waa kër gépp yow kërën buy dox di kara yi foo tollu dégg tàppas da koy wane loolu muy dund ci kër gi day def ba war a ko ci jàkka yow ci jàkka yor sa téléphone muy sonné yooyu yëpp
te fuqaha yi bindoon nañ avant téléphone di xew ni ku ñëwati ci jàkk fayal sa téléphone avant téléphone di xew ndax caabi sax dañ laa tere kale sax porte kale sax dañ laa tere nga def ko ci sa poche boo dee rek ci jàkk wala nga koy julliwaat mag ngeen nekkul woon noonu léegi ñoo xam ne dañu toog ci jàkka ji fekk sàppe bi ñu toogee ne te sàppe ci jàkka lu jar a bàyyi xel la ak budul jàkka sax yàlla suñu borom téeméeri saar ak fukk ak ñeent yi nekk ci alquran sàppe daf ko cee ñoro ba mu jël benn saar tudde ko suratu Saafaat di ci tagg malaaka yoo xamante ni di giñ ci malaaka yoo xam ne dañuy organiser sàppe yu rafet ci was Saafaat sàppe inna allah mu waxaat ni man yàlla bëgg naa sàppe su rafet ba bu ngeen taxawee ci xare sax di xare yor seeni jaasi di xeexal islam sax na ngeen def ay sàppe te foofa ku ne xam na ni waroon nañ fàttal lu sàppe waaye yàlla sant ñu foofu ñu rafetal sàppe ji inna allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka annahum bunyanun marsus waaye léeg-léeg nga dugg jàkka fekk kee toog Ndar kee toog Dakar kee toog Bawol loolu lu ci ñu jullit wala nga gis ko dugg ci jàkk heure bu ko neexee mu taf nit ay bu ko neexee mu xaxal ni ko te yooyu yëpp islam yarewuñu noonu islam diine la ñoo xamante ne si ci wàllu civisme ak cet ak xay moom moo ci jël pay kon bi nga jiitalee sa tànk ndeyjoor ba pare ba dugg waxal lii allahumma salli ala sayyidina muhammad allahumma aftah li abwaaba rahmatik yàlla maa ngi lay ñaan nga ubbil ma sa bunti yërmande degam jàkka néegu yërmande sooy génn jiitalee sa tànk càmmoñ nga wax ni allahumma aftah li abwaaba fadlik soo duggee ci jàkka ji bu dee heure boo xamante ne reconnaître nañ nga naafila fa comme avant tisbaar defal ñaari rakka su dee suba la jullee koo ñaar rakka fajar sa kër bala ngaa toog julli ko soo ko jullee sa kër nag boo ñëwee toogal su dee tàkkusaan la avant ngay toog julli ñaar rakka tahiyyatu masjid ndax yonent bi ma wax ni ida daxala ahadukum al-masjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn képp ci yéen bu duggee jàkka bu mu toog mukk te julliwul ñaari rakka yoo xam daf koy duwee jàkka kon loolu du jar a bàyyi xel la bu dee waxtu yoo xam ne dañ koy tere nga naafila nag da ngaa dugg ci jàkka ji avant yu julli timis heure boobu dañuy tere ko ci naafila na nga ko remplacer subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim beneen bi ci des des fois nga dugg ci jàkka fekk ku yor ay dàll fëgg teg fu ko neex déedéet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax naa sànq ne dañ fonk jàkka ndax yàlla dafa fonkal boppam jàkk te gannaaw suñu borom bu jàllee koy tegaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi mu gàddaayee Makka dem Madinatu Munawwara avant muy samp gërëm samp na jàkka ji ba pare avant muy samp gërëm place bañ ko dalal te ñaari jirim moom ko ñu wax Sahl ak Suhayl mu jël ko jënd ko ci alal Abu Bakr as-Siddiq ndax ñoom dañ ko bëggoon a may yonent bi ne mukk du ci dem ay jirim ngeen su seen bàyyi doon dund su ma ko mayee ma jël waaye comme ay jirim ngeen war naa am lu ngeen jàpp ñaata ngeen koy jaayee ñu wax ko mu jël ci alal Abu Bakr as-Siddiq jënd ko def fa jàkkam léegi muy jàkka mu taw war a nga xam ne keroog ba mu ko sampee ay banti tàndarma la ko jël mbaarale ko ak jarit li ñuy wax jarit ci arab mooy banti tàndarma te place boobu daggay tàndarma la woon dagga ñi baykat yi xam ne dagga la ñoo xam ne dañ fa daan weeri tàndarma waaye gis nga keroog ba mu ko sampee jàkka jooju dafa am place yoo xam ne spécialement pour di fi teg ay dàll ak ay yooyu waaye jàkka nekkul fu waay jot teg fa dàll nekkul fu waay jot sànni fa aw bugg déedéet ndax suñu borom subhanahu wa taala bu doon tey ci waxin day jëmm ju ñëw fii du dal ci kër xalifa bi du dal ci kër président bi du dal ci kër gouverneur bi ci jàkka ji lay dal ndax moo ko moom bu àndal masaajida kon loolu du jar a bàyyi xel yonent bi nag waxoon na benn xadis ni jamono nga ñëw nit ñi suñ duggee ci jàkka yi seen mbiri àdduna rek lañ fi waxtaane yonent bi waxoon na ko te jamono jooju ak si nañ nekk ci jàkka wuy téléphone damaa nekk ci jàkka te pourtant téléphone bi tubaab bi ko liggéey am na fulla ju toll ne boo doon jokkoo kenn bu keneen bëggee dugg mën na ka ngay waree jokkoo yow ngay jokkoo ak yàlla ba pare di jokkoo kenn wala loolu te tubaab bi ko liggéey gëmul yàlla gëmul yonent am na fulla ju toll ne maanaam fexe ba téléphone bi
su fekkoonte ne yaa ngi nuyu keneen su ma la bëggee woo mën na mu ñëw ko tuuti dafa am ku muy jox yow nga dugg ci jàkka ji di jokkoo ak yàlla ba pare nag di bëgg a jokkaat ak keneen mbokk yi beneen bi ci des mooy ñi nga xamante ne ñoom la ñuy délégué jàkka yi ñu ko sàmm maanaam jàkka ni imam bi nekkee borom xam-xam ki nekk ci gannaawam di toppatoo di noddu ak déer caabi jàkka ji noonu la war a nekkee borom xam waaye léeg-léeg nga dem ci jàkka dégg boo xam ne dañ xamul sa heure nodd surtout nodd suba yi avant nodd yeete léeg-léeg ci koo xamante ne 4 heures du matin lay nodd yeete kooku ko wax islam bu loolu bi tànqal nit ñi teg sa alquran dëggal alquran yi fajar wa quran fajar inna quran fajar kaana mashhuuda mais heure bi nga koy teg ci boobu fajar dafa am heure nga gis koo xamante ne si ne amaana ab militaire la woon wala ab policier la woon dem ba retraité rek ñoo occupé jàkka ji kenn du laal bu ko mooy noddu mooy yëgle léegi dañuy dem ba takk sëy yi sax dañ ko yëgle ci jàkka diw am xaram dafa réer dañ ko yëgle ci jàkka diw aw dàllam dafa réer dañ ko yëgle ci jàkka te yonent bi ne woon na képp ku ngeen dégg mu yëgle lu réer di ko déclaré ci jàkka ñaanal nañ ko ne yàlla bu mu feeñ ak yonent bi ni bare yërmande mbokk yi beneen bi ci des ci tëje mooy wala xutba yi ñu def ci jàkka yi xutba jumaa kooku farata mënta ñàkk bépp jumaa bu amul xutba mënta wér ndax jumaa ñeenti rakkaa la waroon a doon comme ni tisbaar nekk ñeenti rakkaa léegi nag comme ñeenti rakkaa yooyu dañoo dindi ñaari xutba moo koy remplace mooy xutba bi imaam bi jëkko xutba ak bu toogee ba jógaat xutba bi mu xutba waat muy ñaari rakk foofu nag lépp luñ nekkee ci julli rek dañ la koy tere ci xutba boobu pourtant nag boo déggee ci nga war a xamee ni kon xutba bi li yonent bi wax ne dañ ko def ci dañ ko war a def mais Sénégal da nga dégg coow lu bari nañ xutba ci wolof nañ xutba ci séeréer nañ xutba ci soninke nañ xutba comme yonent bi ci loxol arab yi la fa def te yonent bi moom bëggul ñuy changer am jàngam nañ fexe ba góorgóorlu ci di ko defee na ko yonent bi daan am naa comme ni ñu koy defee ci jumaa ji nga xam ne balaa imaam day ñëw di xutba ci la ñuy firi xutba bi ci loxol wala fii maanaam ci langue wolof ñuy firi xutba bi ba nit ñi mën koo xam dana tax bu ñuy làkk arab bi mën a concentré te beneen bi des mooy xutba waxul ak jëmm mais ruux lay waxal te yàlla buy wax di wax ak ruux lughatan arabiyya lay utilisé inna anzalnahu qur'anan arabiyyan ndax la la'allakum ta'qilun ruux lay waxal kon ndegam ñëpp dëppoo nañ ci ne boo ko defee ala lughatan arabiyya sa xutba wér te boo ko defee ci beneen luxa mën naa bañ a wér nañ moytu boobu ndax léegi-léegi tamit nga gis jumaa yi te léegi mi ngi bëgg bari Sénégal nga gis jumaa yoo xamante ni dañuy xutba ci yeneen langage yoo xamante ni si du langage arab kenn di fonta su fee dañoo xutba bu di wax kenn di fonta su fee kenn naan xale yi topp leen te ki nga deel dal Xalil Muxtasaru Cheikh Xalil bu téere bi gën a rëy ci téere yi fekkee ci mëdëb Imam Maalik day wax ne ki nga deel dal sax bul ko wax noppi bu ñuy xutba wala yi laari aw xasbi di ko tere yonente bi ne buñ dee xutba képp ku sa nawle di wax nga ne ko noppi yow amatu sa jumaa dëgg bés waaw beneen bi ci des nañ wàccee dimension bu ñuy tëj dañu wàccee dimension boobu ba ba muy gën a ko ak jamono pourtant Macky Sall 4 avril le 3 avril ci guddi ak 31 décembre gis nga buy def discours à la nation yoonam nekkul seen Mbàkke Gaye dégg na français dégg France moom français lay taxaw ko dem yoon yoonam nekkul Cheikh Omar dégg na français dégg France moom français lay taxaw ko dem yoon léegi kay bu paree keneen mooy ñëw naan président nee na nangam fee danañ fi bëtti forage fee danañ fa def ay électricité danañ def nangam ku dégg français moom mën ngaa am avantage ca discours président bi mais boo déggul français yow doo ci xam dara te pourtant moom ñi mu jiite ay wolof lañ léegi nag est-ce que weñoon kooku loxoom ba ne ko yow kat ñi ngay jàkkaarloo di wax ak ñoom bu ñii di ay pël ñii di séeréer ñëpp dégg nañ làkk wolof gënul woon ñu jéem a bëgg weñ loxo imaam yi ci di leen xutba ci loo xam ne yonent bi moom daan xutba te yonent bi bu jàppale ñëpp waroon ñëpp bu daan xutba ñëpp du ñu ay arab de ñëpp ñu ay arab am na ñoo xamante ne si ne beneen façon làkk ndax arab dafa yaatuwaay boo xamante ne si ne mi ngi mel ne olof fii rek olof tey fi mu ne nii
biir Saalum boo fa demoon am na façon olof yoo xam ne boo déggee ni koy waxee danga naan ni dañuy làkk waaw déqi gerte ñu ne gas bëtam ñu ne ndaay dem ba yàgg nga wàññeeku ñu ne diw dafa dëpp waaw yooyu yëpp te yeneen bi ni mu daan jàngaloo di wax am na ñoo xam ne façon arabe yooyu yor yoo xamante ni nekkul arabe madinatu munawwara kon su ko defee loolu ñu bàyyi ci xel bu baax beneen bi ñuy tëjee mooy ndax waxtu wi jot na sëkk